bu soobee yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax jëriñu ci mu jëriñ leen te ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu nu wax rek ngir ñoom ñu dégg. nañu àndandoo déglu suñu maam ji lim leeral ci Yaa Latiifu secret bi am dooleem ak amuk soloom foo ko takk weesu na ko donte turi yàlla yëpp am solo waaye balaa ñu leen di indi wax ji ñu ngi lay fàttali bu fekkee abonné ko nga abonné suñu chaîne bi te sa vidéo bi te partage ko ndax ñeneen mën sa jëriñ kon acca bismillah. léegi nag ban tur lañu sikk war a sikkar kenn ku nekk bu la neex mais ñun bokk na ci ñu indi tey Latif. Latif waaw man de Latif moom ci laa bëggoon a ñëw ak yow nii sax. Latif moom man moom bëgg naa ko lool. ñëpp a ko bëgg. te it su ma ci paree ci li may wax. kon yéen nañ ci bëgg ko. waaw dafa caatu yaa yey bëgg ko. wala ñoo yey bëgg ko. ñoo yey bëgg lu tax ñu war ko bëgg. parce que yàlla moo ñu ko bëggloo. yàlla. moo ñu ko bëggloo. lu mu ñu wax. mooy Latif bu ñu la bu wala décortiquer les Latif ba pare da ngay xam ni Latif ku ko jàppaloon war nga ko jàpp. ku ko jàppoon war nga koo gën a téye. bi ma ciy njëkk a joxe rek bañ na ci jigéen ci tollu diggante bay matu sax dañ ko wax Yaa Latiif waxal Yaa Latiif. waaw lu tax waxal ñu ko wax Yaa Hayyu. waaw te yëpp tur yàlla la. mais waxal Yaa Latiif lañ ko wax lu tax parce que Latif ismu dafa nekk tur bu nooy bu oyof turu yërmandeel. az-zamaan mooy jamono. az-zamaanu boo ko décortiquer 129 la lay jox 129 mooy Latif. Latif ñeent araf la laa yaa pa fa laam pa tànk yaa fa muy Latif. laam bi 30 la taa bi 9 la yaa bi 10 la fa bi 80 la soo ko boolee mu jox la 129. az-zamaanu soo ko bindee 129 lay jàpp az-zamaanu mooy jamono mooy adduna 129 lay jàpp. sihhatu badan wérug yaram 129 lay jàpp. te wérug yaram moom xanaa ku nekk ci àdduna bëgg nga ko. waaw. te sihhatu badan 129 lay jàpp. wa amwaaluhum seen alal yi nag bu ko yàlla waxee lépp dugg na. seen alal yi boo ko déchiffré 129 lay jàpp. moo bindoon wa amwaaluhum. wa amwaaluhum soo ko déchiffré bind ko. 129 Latif lay jàpp. taalib ak matlub boo leen boolee 129 la lan mooy taalib lan mooy matlub. taalib mooy kuy sàkku. matlub mooy ku ñuy sàkku ci moom. ku nekk ci àdduna yaa ngi sàkku dara wala ñuy sàkku ci yow dara. te ñaari yooyu boo leen boolee 129 lay jàpp. jàmm moom la ñëpp di ñaan moom la ñëpp bëgg. dañu wax ne sax soo xëyee ñaanal nit ñi jàmm. ñëpp duñ ko am waaye yow mi ko ñaanal nit ñi moom di nga ko am. parce que fii nuy wax soo demee am na ku nekk hôpital ñu koy opérer. am na ku ne ca morgue ba ñu dugal. am na ku ne ci métit kooku amul jàmm. waaye yow mi ñaanal nit ñi jàmm yéene leen ko yow moom da nga koy am. jàmm 43 la. 43 fois 3 mu jox la 129. am na ñu ne mooy jàmmi tey jàmmi suba jàmmi ëllëg. am na ñu ne mooy jàmmi àdduna jàmmi barsàq jàmmi àllaaxira. waaw muy ñetti jàmm yi. ñetti jàmm ala kulli xaalin ñetti jàmm 129 la. falu tey. falu xam nga dañ naan diw dafa falu mooy ku am ci fonction. falu tey Latif mooy 129. Latif mën nañ ci fale. Latif mën nañ ci fale mën nañ ci faloo. waaw Latif mën nañ ci faloo. Latif ku koy def oto bu rafet kër gu rafet lekk gu neex sol lu rafet. amul werante dinaa ci indi ay lim. waaw moom Latif. ñetti turu yàlla yii boo leen jëlee Latif lay jàpp 129 lay jàpp. ban ak ban la. huwa turu yàlla waaw. turu yàlla la. samadu turu yàlla la. wahaabu turu yàlla la. ñetti turu yàlla yi boo leen jëlee 129 lay jox. huwa samadu wahaabu. lan la huwa di firi lan la wahaabu di firi lan la samadu di firi. huwa mooy moom. moom suñ ko waxee yàlla la. waaw. yàlla bu naan moom mel ni du moom dafay nekk. naan moom. te moo fi toog. huwa mooy moom yàlla. wahaabu mooy kiy joxe wërsëg yi. ba tey mu dellusiwaat ci yàlla. samadu mooy ki jeexalul dara te soxlaalul kenn dara moom. te mënal ñëpp te kenn mënalu ko dara. ñetti tur yooyu boo ko jëlee. Latif la lay 129 lañ lay jox ñoom. léegi baatu Latif. ñeenti xaraf la. laam. ta yaa fa. waaw. nee naa la woon laam 30 la. pa bi 9 la. yaa bi 10 la. fa bi 80 la. waaw soo ko déchiffré mu jox la 129. soo ko dóoree 129 boobu ci ñeent 4
mu jox la sayaara muy oto yi ñuy war mu indi ñu fii. ah kon ku bëgg oto mën ngaa jaar ci. amul werante soo ko dee limee liggéey li mu sayaara 516 sayaara 516 la. maanaam yaa Latif nga téye Latif liggéey ko 516. 516 da ngay am oto bu dal sa xel yàlla boo ko bind nag wut ndoxu radiateur wala caabi oto def ko ci di ko sangoo loolu maa ko maye da ngay am oto bu la neex oto ba nga bëgg sax wutal radiateur oto boobu ndoxu radiateur BM nga bëgg. waaw 4x4 Prado nga bëgg. Ford nga bëgg yaa xam Toyota nga bëgg wutal ndoxu oto boobu nga def ko ci fekk bind nga yaa Latif. yaa Latif ba mu nekk 516 ngay wut ndoxu radiateur def ko ci di ko si 416. waaw. ñeenti arafam yi soo ko dóoree loolu la lay jox. ci nga dóor Latif baatu Latif. juróom-ñaari yoon la ko alxuraan tudd amul juróom-ñetteel. alxuraan ba mu jeex. ba mu jeex yépp juróom-ñaari yoon la ko tudd. dinaa indi aay yi bu ci xajee. waaw mais juróom-ñaari yooyu. soo ko dóoree moo lay jox 903. 129 129 multiplié par 7 moo lay jox 903. 903 am na li nga xam ni yàlla foo di jëlee tur yàlla mu nga ànd ak yonente bi alayhi salaatu tàqoowuñ ñoom ñaar. am na salaatu ala nabi bu ñuy wax salaatu bi amul tomb muy allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa sallim soo ko addatee 903 la lay jox. li tax Latif yéeme. foo ko wëlbatee mu dellu ci yàlla dellu ci yonente bi. am na ulul asmi mooy juróom ñi nga xam ni ñoom yàlla daf leen tuddi ñi ñoom aljanna fukk lañu mais juróom yi ñooy ulul asmi mina rusul. muhammad ibrahima nuux muusa isa juróom ñi soo bindee seeni tur nga déchiffré ko nga adat ko mi ngi lay jox 1161 mooy juróom-ñeenti Latif. Latif mooy 129 nga multiplier ko par 9 daf lay jox 1161. d'accord lu tax 9. est-ce que xam nga ni nit ku nekk juróom-ñeenti bën la am. ñaari nopp. ñaari bët. ñaari bakkan. ñaari bët. gémmañ fi ñuy tuure ndox fi ñuy tuure dugub. compté ko 9 la. ñëpp a ko yam. kenn amu ko bàyyi keneen ku ko manqué la rek ñu seetu la. 9 boobu soo ko dóoree moo lay jox 1161 mooy ulul asmi moo tax ulul asmi ñoo gën ci yonente yi ñeent juróom ñi ma la tudd. waaw Muhammad. d'accord Ibrahima. Moussa. Isa Nuh. juróom ñii ñooy ñi gën ci roso ñoo ñi gën ci yonente yi ñoo tax ñu tudda leen ulul asmi mina rusul. soo ko dóoree par 15. mu jox la tur bi ñuy wax ahla la masin ak nasabin xaxtarisin boobu nag fan yi wax naa ko ci TikTok bi. indi na coow. waaw def na buri. lu tax ñu ci coow. dafa am njariñ. boo digloo am na naa tudd kenn Muhibin Samba Diallo. waaw am na ñu ne moom la yoroon di ko wert. am na da koy wax ci TikTok. boo ko digloo da koy tudd moom nee na Latif ku ci tàmbalewul tam dëgg ci mujj. amul werante ma nettali benn anecdote bala ma am na genn góor. boo man si karaguma Latif. ma dem ci moom di sàkku turu yàlla mun ma doom yaa ngi liggéey Latif man ko déedéet mun ma demal liggéey lu tax man ko dama ci amul ndigal awma ci yoon. mun ma demal wuti Latif te liggéey ko. waa ndigal loolu mooy lan maanaam. dafa am ku la ci jox ndigal wala dafa ku la ci jox ay lim yoo war a def. xam nga lim yi ma wax ni su ma ko waxul. waaw doo ko xamul doo ko xam waaw dëgg la. bi ci des dañ ciy wutiwaat ndigal. Serigne Mansour daana wax naan turu yàlla da ngay ñuq. da ngay ñukki mbaa nga ñuqi mbaa nga ñàkk te doo jariñu. bari na koy sikkar turu yàlla te mbubbum sol sax mënu ko am. te lu ne lay sikkar. mais loolu lu ko waral parce que dafa amul. ñàkk ndigal ak ñàkk a tegu gis nga lim yi ma lay wax nii. benn bu nekk du lim bi nii rek dafa am yoon bu ñu koy jaar. xam nga su ma ne woon 516 rek jàll. ni sikkar leen ko noo ciy amee oto 516 moo la ko waxul. mais bi ma ko leeralee ni bindu ko. waaw ni nga koy def ni nga koy bindu ko. wutal ndoxu radiateur wala caabi oto bi nga bëgg def ko ci. dog ko sikkar boo ko soxlaa nga laaj ni ñu koy defee ñu wax la ko. ak yëpp ak yeneen. kon turi yàlla yi buñ koy zikar tamit comme di ci dëppal li yàlla wax dafa am yoon woo xam dañ fa war a jaar. dañ fa war a jaar ngir sàkkoo ci dara. mënul ñàkk ba ci turux yi tarixa yi. mënoo dem rek bu dee tarixa tijaan bi may tudd bi ma bokk. istixfaar la salatu ala nabi laa ilaha illallah ñëpp a ko xam. mais mënoo dem rek di ko def. bi xayri isni du dox. il faut nga am ci foog nga dem ci muqaddaman taqiyun saayul isni mu jox la ko. muqaddam bu am ndigal te amul ragal yàlla. yaa xam nag kat moo am ndigal ci yow kat moo ragal yàlla ci yow. mu jox la ko. ahla la machine boobu. mooy 15 Latif soo ko dóoree par 15. boo ko multiplier par 15. par 15 moo lay jox 1935. maanaam 129 ngay multiplier par 15. par 15 mu jox la 1935. xam naa yéen a ngi ci machine yi dee leen xool. waaw dee leen ko xool li may wax. parce que tam ngay wax rek te fekk dee leen xool su ma juumee. 129 fois 15. moo lay jox 1935. waaw
ñëw na moo jàpp nag tur bi maa ngi ko doon wax tur bi 17 araf la 1935. 17 araf la araf bu nekk dafa jàpp ayat alquran alif bu njëkk bi mooy jàpp allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum muy ayatul kursi Ayatul Kursi. hal kubéer bi moo topp moo jàpp huwal awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim beneen lam bi moo jàpp laqad jaakum rasul min anfusikum suratu tawba waaw. beneen bi moo jàpp law ansalna hadha alqur'ana ala jabalin noonu la ko toppee ba ca siin su mujj ca moo ngi suratu moo jàpp ay shahida allahu annahu la ilaha illa huwa 17 araf yi boo ko bëggee liggéey 17 ayat yooyu da nga leen di bind def ko saafara di ko raayoo di liggéey kon ku wax ni saafara kenn du ko laal xamoo luy saafara parce que wax nañ la ko fii yonente yàlla Ayyub li si vidéo bi nag soo bësee description bi nga ko fekk lien buñ lay joxoñ mooy lien bi nga xam ne da nga gis ñu joxoñ la si suuf boo ko cliquer dana yóbbu si Walfadjri TV su ko defee vidéo ba ma nga foofu wala sax jëmmi vidéo bi jëm boppam lien boobu ñu ne defa su boo cliquer li des vidéo bi yëpp di nga ko mën a seetaan waaye nag si page Walfadjri sa lay doon boo ko cliquer rek dana yóbbu si page bi dana defal lien vidéo xam boo ko cliquer li des vidéo bi yëpp di nga mën a seetaan boo demee nga seetaan ko ba mu jeex ndax liñ ko wax lépp am solo diine dinañ say jukki tuuti rek ngir gën leen koo xemmem na gën leen koo xamloo waaw bu ko defee nag ngeen dem foofu seetaan ko ba mu jeex te ngeen boo demee foofu ngeen commentaire ko abonné gu ci Walfadjri ngeen abonné fa tamit ndax foofu moom bu dut ci diine ci tamit information yu wóor la ñuy joxe